ñoo ngi leen di nuyu yéen mbokk yi safoo YouTube di leen dalal ci chaîne bu bees bi La Racine bala ñoo dem suñu vidéo ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné bés cloche bi bàyyil ñu benn touche bleue. Thomas Sankara nekkoon ñeenteelu njiitu réew bu Burkina Faso def ci biir réewam lu benn njiitu réew mësta def ci biir réewam ci diiru ñeent at dong. nekkoon benn panafricaniste mooy koo xamante ni da nga jàpp ne africain yi rekk ñoo ko mën a développer suñu àndee nekk benn boole seen doole liggéey bañ a wéeru ci ginnaaw tubaab bi. nekkoon koo xamante ni da doon xeex néocolonialisme. mooy système bi nga xamante ni tubaab bi da la koy bàyyeel ginnaaw su la may sa indépendance ba noppi di la wax ni ngay doxalee ba pare teg ci di la yoral say koppar. Thomas Sankara nekkoon président bu amoon fulla lool ci boppam bañoon ko yàpp bañoon tamit ko yàpp réewam. Thomas Sankara ñu yar ko ci diine christianisme. bi mu fa jugee ci la dem ci réew mi di Madagascar jàng fa science politique. économie politique ak science agricole. bi mu fa jugee ci la dem ci réew mi di Maroc ci benn école parachutiste. ci école boobu ci la xamante ak xarito ak benn waay buñ naan Blaise Compaoré ñu bokk benn réew buñ jugee. ginnaaw bi coup d'état bi xewee ci la militaire yi booloo jiital Thomas Sankara def ko président le 4 août. réew mii di Haute-Volta ñi ngi am seen indépendance le 5 août 1960 jamono yooyu tombante ak Thomas Sankara nekkoon école primaire amee woon 11 ans maanaam fukki at ak benn tey mu nekk njiitu réew mi am 33 ans maanaam fanweeri at ak ñett. ñu leeral rekk ni Thomas Sankara bëggul woon a nekk président moom li mu daan wax mooy dafa bëgg rekk amal njariñ réewam waaye tey ginnaaw bu militaire yi defee coup d'état ci njiitalu Blaise Compaoré ci lañ ko jiital ndaxte moom jot na am expérience ci wàllu gouvernement ndaxte jot na liggéey ci gouvernement bu Zeyi Zerbo ak tamit bu Jean-Baptiste Ouédraogo. benn at ginnaaw bi mu nekkee ci boppu nguur gi maanaam le 4 août 1984 Thomas Sankara ci la changé turu réew mi di Haute-Volta tuddee ko Burkina Faso. li waral li ni mel Thomas Sankara dafa gis ni Haute-Volta tekkiwul dara du def lu dul di leen fàttali buumu jaameel bi leen France jàppee woon. moo tax mu changé ko tuddee ko Burkina Faso ñu jëlee ko ci ñaari làkk yi gën a fës ci seen biir réew di Moussy ak Jula. Burkina Faso di tekk pays des hommes intègres wala bokk réewu nit ñi jub ñi gëm seen bopp. mu teg ci changé drapeau réew mi teg ci tamit bind benn hymne national ba pare tamit teg ci changé lii nga xamante ni mooy devise bu réew mi. ñu ñëwaat ci ni mu yore woon réew mi ci at bu njëkk ak at yu ci topp. li mu njëkk a def ginnaaw biñ ko joxe réew mi mooy wax li mu am ci alal. benn oto ñeent vélo ñett guitare benn réfrigérateur benn frigo bu yàqu ak kër gi mu dëkk nga xamante ni fayagu ko. Thomas Sankara ci fàttali mi ngi amoon benn jabar mi ngi tudd Mariam Sankara jota am ak moom ñaari doom. ginnaaw loolu pour teg gouvernement ci la jël ay nit ñu xarañ nit ñu nangoo liggéey te bëgg liggéey teg ci wetam. ginnaaw loolu ci la jaay oto yu cher yu ministre yi fa nekkoon yoroon nekkoon ay Mercedes Benz
daal leen di remplacer ak ay oto yi gënoon a yomb ci jamono yooyu ci biir Burkina Faso nekkoon ay Renault 5. teg ci wàññi salaire am ak salaire ministre yi ak bépp haut fonctionnaire. mu teg ci aaye tamit képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci biir gouvernement bi nga am chauffeur ndaxte li ñuy fay chauffeur xaj na feneen. teg ci supprimer bépp indemnité maanaam ndàmpaay yi ñi daan jox ñi daan liggéey ci biir gouvernement bi. rax ci dolli mu aaye tamit képp koo xamante ni day liggéey ci biir gouvernement bi sooy tukki nga bañ a jël première classe pour ñi ko xamul mooy place yi nga xamante ni ci biir avion bi borom daraja yi borom alal yi ñoo fay toog gën a cher lool yeneen place yi. Thomas Sankara gis ne ki toog première classe ak ki toog deuxième classe ñoo ci bokk yam ndax suy avion bi di jug ñoom ñëpp ñooy jugandoo te tamit suy wàcc ñoom ñëpp ñooy wàccandoo ñooy yeggandoo fa ñu jëm. moom Thomas Sankara ci jëmu boppam daawul sax taal climatiseur bi nekkoon ci biir bureau daanaka sax daaw fa toog daan def yenn saa yi mu wàcc sur le terrain dem ci bërëb liggéeyukaay yu ministre bu ne xool ndax ñu ngi def lu leen war ku ci def lu la war ku liggéeyul mu woolu la dàq la ndaxte da daan wax naan duñ jël bërëb yu toll noonu di ko jox ay nit ñu tàyyeel ñoo xamante ni bëgguñ liggéey. mu teg ci biir réew ma tamit ay bërëbu àttekaay ñu leen doon oowee tribunaux populaires révolutionnaires. bërëbu àttekaay yooyu leen wutale ak bërëbu àttekaay yi ñu xam mooy que ni daawul am benn magistrat daawul am benn avocat ndax ku nekk xam nga ni soo amee xaalis am avocat bu baax doo dugg kaso wala boog soo fa duggee doo fa yàgg. bërëb boobu ñi fa daan àtte nekkoon ñoo xamante ni gouvernement bi ñoo leen fa daan tekk yu ci ëpp nekkoon ay militaire ci teewaayu askan wi. Sankara da daan wax naan du yoon ñi nga xamante ni dañuy sàcc yu sew sewaan ñiy gën a yàgg prison lool ñi nga xamante ni dañoo sàcc ay millions yoo xamante ni askan wi ñoo ko moom. ci wàllu dëkkuwaay mu teg benn politique tuddee ko woon chacun un toit mooy kenn ku ne am foo dëkk. jël ay pàkk jox ko képp koo xamante ni danga nekk boroom kër nga tabaxal sa bopp sa kër. si noonu si la ay cité yu bari juddu cité yi ñu tuddee ko cité en 1 maanaam premier acte bi fa Thomas Sankara def en 2 en 3 ba en 4. ci biir cité yooyu mu aay fa képp ku fa yor lu ëpp ñaari terrain. ci wàllu jàng ak jàngale mu amal fa liggéey bu am solo li mu njëkk a def mooy wàññi frais de scolarité yi maanaam li waajur yi di fayal seen doom pour ñu mën a dem jàng. lu tolloog 350 communautés mu may leen ay suuf ñu tabaxal seen bopp ay école. mu teg fa tamit benn programme d'alphabétisation pour jàngal ñi nga xamante ni dem nañ ba nekk mag mënuñ liir mënuñ bind. ay jamono bi nga xamante ni syndicat yi ëmb jàngalekat yi dañoo dem grève ngir laajte ay ndàmpaay Thomas Sankara li mu def mooy dàq leen ñoom ñépp ñu tolloog 1004 enseignants. remplacer leen ak képp koo xamante ni da nga am bac da nga bëgg sa réew da nga bëgg jàngale. ci wàllu santé ci gox yu bari ñu jot fa taxawal tabax fa ay dispensaires yu bari. Sankara tegoon fa benn programme bu tuddoon vaccination commando. programme boobu li ko taxoon a jóg mooy ñàkk li ñu mën ci ay xale lu tolloo 15 jours ngir aar leen ci bépp feebar. programme boobu mujj nekk benn succès ndaxte ci 15 jours rekk jot nañ fa ñàkk lu tolloog 2,5 millions ci ay xale. ci wàllu santé ba tey Thomas Sankara da daan organiser journée de sport collectif ñu ko daan amal alxames bu jot askan wi ñépp ñooy génn sol seen tenue de sport ngay daw wala boog ngay dox pour tàggat sa yaram. Sankara mayoon doole lool baykat yi ndaxte da daan wax naan
nañuy bay li ñuy dundee. Sankara da daan wax naan suñu suuf si mën nañoo dundal ñun ñépp waaye ñàkk organisation moo waral ñuy ñaan ndimbal te ndimbal googu ñuy ñaan day def ci ñun ñàkk jom ak jikkoy yalwaankat. mu aaye képp kuy jéggaani légumes ak fruits ci biir réew ma. ba tax na en 1986 réew ma naat lool lekk ak naan doy fa sëkk. Sankara teg ci tamit wax képp koo xamante ni dangay liggéey ci biir gouvernement bi ngay sol yére yoo xamante ni ci biir réew ma lañ ko defaree. ba tax na jigéen ñi nga xamante ni ñoo daan ràbb tissu yu ni mel mujj gis seen bopp lool. ci jigéen yooyu sax lay des ak yéen ndaxte Thomas Sankara bi mu jëlee réew mi dafa may jigéen ñi doole bu bari. képp koo xamante ni état moo la daan fay Thomas Sankara da daan génn ci sa salaire as tuut jagleel ko seen jabar yi. Sankara nekk président bu njëkk a jox jigéen ay poste yu kawe fii ci Afrique. mu soppi tamit règlement yu amoon ci biir école yi ndaxte élève bu jigéen bu nekkoon en état de grossesse maanaam nga ëmb dañ la daan dàq école yàqal la sa jàng. Thomas Sankara gis ne loolu du yoon ndaxte da daan wax naan élève bu jigéen bi ëmb ba ñu dàq ko école mën naa am ki ko ëmbal mi ngi ci biir élève yu góor yi toog ci biir classe di def cours te kenn def leen dara kenn waxu leen dara kenn dàqu leen école. Thomas Sankara doon aaye lii nga xamante ni mooy xarafal jigéen ak mariage forcé. demoon sax bay défendre jigéen ñi nga xamante ni dañ doon jaay seen bopp wax ni leen fa teg du dara lu dul njaboot ak société bi ak ñàkk ci luñ jàpp. le 8 mars nekk bés bi ñu jagleel bépp jigéen ci àdduna bi. Thomas Sankara da daan organiser liñ daan oowee journée des maris au marché nekkoon bés yoo xamante ni góor ñi ñoo daan dem marché ndugg ji. li waral li ni mel dafa bëggoon góor ñi xam li jigéen ñi daj ci marché bi ak tamit xam lan lay lu nekk di jar def tamit lu neex jigéen ñi. mu nekk loo xamante ni dafa neexoon lool jigéen ñi. ci wàllu transport maanaam dem ak dikk ci dogu askan wi ak Thomas Sankara ñu defar fa ay tali yu bees tamit defaraat pont yi nga xamante ni dañoo jotoon a yàqu. ginnaaw loolu Sankara woo askan wi ñu def mobilisation générale maanaam ñépp génn ànd booloo def luñ naan bataille du rail maanaam taxawal raay lu tollook Ouagadougou ba Dori diggante boobu nekk 300 kilomètres ñu def raay boo xamante ni sans financement sans ñu leb xaalis banque mondiale. góor ak jigéen mag ak ndaw président ak ministre wàcc sur le terrain ñépp génn jàpp ci liggéey bu mag boobu. jot nañoo sax def lu tollook 35 kilomètres mujj si lañ ko arrêté ndax manque de moyens ak tamit manque de technicien pour mën a defar raay bu toll ni mel. ci wàllu environnement Thomas Sankara moo njëkk a fal ministre de l'environnement fii ci Afrique. mu nekkoon koo xamante ni wàllu environnement da ko yitteloon lool. ba tax na mu imposé woon lépp loo xamante ni dafa xew ci biir réew ma muy céet muy ngénte wala boog fête nationale ñu jëmbat ay garab ginnaaw bi ñu noppee ci xew ma. moo tax jëmbat nañ fa lu tollook 10 millions ci ay garab avant muy jóge ci bopp nguur gi. waa réew ma bëggoon ko lool Thomas Sankara yóbbu réew ma fu sori. waaye Thomas Sankara ak limu siiw ak liñ ko bëgg ci biir réew ma dafa aaye woon képp ku jël photom di ko taf ci mbedd yi wala boog sa biir kër ndaxte dafa jàppoon ne Thomas Sankara yi bëri nañ fa maanaam ñu bëgg seen réew di liggéeyal seen réew moom rekk moo fës. léegi dañuy ñëw ci bitim réew. Sankara amoon relation yu baax ak président bu Niger ak
président bu Ghana Jill Rawlings ak tamit président bu Libye ba woon Muammar al-Kadhafi réew yooyu yépp ñi ko jiite woon nekkoon ay militaire seen doxalin méngoo lool ak bu Burkina Faso bu Thomas Sankara. Kadhafi nekkoon koo xamante ni da doon xeex tubaab bi rawatina France moo tax mu jàppoon Thomas Sankara xarit lool. jamono yi muy jiite Libye nekkoon réew mu amoon xaalis lool ba tax na Kadhafi da daan jàppale Thomas Sankara ci wàllu infrastructure ak tamit ci wàllu ngànnaay maanaam armement. jàppale bi dem ba commencé rax ndax Kadhafi da ko doon imposer ngir mu tabax ay juma ci biir réew ma waaye Thomas Sankara bañ lu ni mel xamal ne ko mën na leen a jàppale waaye du leen forcer diineem ak ngëm-ngëmam si noonu si la diggante bi commencé ñagas. Thomas Sankara tamit amoon ay relation yu baax ak Fidel Castro nekkoon président bu Cuba. Fidel Castro nekkoon benn président révolutionnaire comme Thomas Sankara niroo woon lool doxalin ak Thomas Sankara ba tax ne Thomas Sankara da ko respecté woon defoon ko royukaayam. moom ak xaritam bii di Che Guevara mujjantalam niroo lool ak bu Thomas Sankara ba tax na ñuy dàkkantale Sankara Che Guevara bu Afrique. dañuy desandi ci continent Amérique ak les États-Unis d'Amérique. diggante Thomas Sankara ak les États-Unis neexul woon lool. mu daan ñaawlu lu bari may doole bi États-Unis di may doole Israël ci kaw Palestine. ak tamit cell bi ñu def ci violence yi daan am biir Afrique du Sud nit ñu weex ñi jàppoon nit ñu ñuul ñi di leen toroxal. ba tax na Sankara bindoon lettre jébbal ko président OUA di ko wax ne na pays Afrique yépp boycotté Jeux olympiques yi ñu daan amal fee ci Los Angeles biir États-Unis en 1984. waaye ci biir dëkk bii di Harlem nekk dëkk bi ëpp ay nit ñi ñuul ci biir États-Unis Sankara amoon fa ay soppe yu bari nit ñu bëggoon ko lool ba tax na heure su duggaan biir États-Unis li muy njëkk a dem mooy dem fa amal fa ay waxtaan yu am solo. relation ak président bu France ba woon di François Mitterrand taxul woon mu demee woon fa noonu. ndaxte Sankara li mu gisoon mooy seen réew mi génn ci loxoy France doxal seen bopp. moo taxoon ba digganteem ak ñenn ci njiitu réew yi nekkoon fii ci Afrique daan jàmmu France seen diggante ñagasoon lool. lu ci mel ni njiitu réew bu Côte d'Ivoire Houphouët-Boigny ak Moussa Traoré bu Mali. 29 juillet 1987 ci ndaje njiitu réewu Afrique yi biir Addis Abeba Thomas Sankara ci la defoon discoursam bi siiw lool ci wàllu bor yi nga xamante ni réewu Afrique yi dañ ko ameel réewu tubaab yi rawatina France ak tamit Banque mondiale. mu wax mbooleem njiitu réew ñu ànd mànkoo bañ a fay bor yooyu ndaxte amuñ lu ñu ko fayee. teg ci sax ne tubaab yi ñoom ñoo ñu yoreel bor ndaxte suñuy doom seen deret tuuru na ngir ñoom ñu mën a am jàmm ci seen biir réew yi ci jamonoy guerre yi. rax ci dolli teg ci ne su fekkee Burkina Faso rekk moo bañ pour fay bor yooyu déwén du teewee ndaje bu ni mel ndax balaa boobu tubaab bi jéem koo sàkkal pexe. te sax noonu la xewee ay weer ginnaaw bi mu defee discours boobu ci lañ ko rey ki ko rey du tubaab waaye tubaab bee ko ngemb nekk xaritu benn bakkanam ñu gën koo xam ci Blaise Compaoré. ku bëgg a xam nan la xewee nan lañ ko reyee nag ñu topp ci suñu vidéo bii di ñëw di leen jox dig daje jaa ngeen jëf.